salaamaaleykum askanu Kër Massar donc tey 4 septembre 2022 ñu ngi fi nga xam ne mooy Konachap cité pénitence donc ñu fekk fi situation bu particulière bu doy waar jamono ji ñuy wax ak yéen 21h56 ñu ngi signalé tiis boo xam ne mu ngi fi si wetu jumaa ji donc une famille boo xam ne seen salon dafa daanu. donc mu nekk loo xam ne doy na waar ñu bi ñuy ñëwee nag gis nañ situation bi ni mu mel donc tiis la ñu fekk ci li nga xam ne mooy quartier bi gis nañ ñi nga xam ne ñooy riverains yi ñëpp génn ñëw jàppale ñi nga xam ne ñoom ñoo am tiis bi ni mel sans plus tarder dañuy dugg ci biir wan leen li nga xam ne mooy dégâts yi mu causé ci biir kër gi. mbokk yi kon ñoo dundandoo situation yi ñoo ko gisandoo fi nga xam ne mooy Kër Massar Sud donc ndox bi bëri na ci 4 septembre bi 2022. tey ñu gis ñu ñëw fi nga xam ne mooy Kër Massar Sud fekk famille boo xam ne vraiment dañu désespéré wu donc ab dal moo daanu am ñoo xam ne jot nañu am ay blessé donc sapeur ñëw na am na ñoo xam ne yóbbu na leen pour ñu faj leen di ñaan yàlla ñi nga xam ne ñoom ñoo nekkoon ci salle bi dal bi di daanu yàlla dimbal leen kàttanal leen ba ñu delluwaat seen njaboot donc chef de quartier bi itam ñëw na muy Alioune Sène donc massawu ñi nga xam ne mooy ñoom yor fii nga xam ne ci quartier te ndogal bi dal seen kaw waaye itam dëkkandoo yi desuñu ginnaaw ndax bi ñëwee fekk nañ dëkkandoo yi ñu taxaw vraiment di rafetlu li nga xam ne mooy taxawaayu dëkkandoo yi ndax dëkkandoo nii la mën a def donc ndaw si mu ngi expliquer li nga xam ne mooy naqar bi nga xam ne dal na li nga xam ne mooy famille bi donc mu nekk tiis mu nekk lu metti mu nekk lu kenn xaarul woon donc mu ngi ñuy wax ne fi nga xam ne mooy pénitence bari na kër yi nga xam ne ndox bi menacé na ko vraiment chef de quartier bi préciser ñu loolu également confirmer ñu ne kër yu bari tey ndox bi tax na ñu gajaf ba dal yi gajaf donc li dal famille bi mënoon dal ku nekk di ñaan yàlla mu yem fi itam mu nekk lu tiis mu nekk lu metti mais également fekk nañ fi ñi nga xam ne ñooy ànd ak ndaw si nga xam ne mu dëkk ci kër gi di def li jëm ci wàllu politique muy la famille bi nga xam ne ñoom ñooy ànd ak Amadou Ly Akile vraiment ñu fekk fi Titeuf di as ndaw bi ànd ak Amadou Ly des responsables politiques au niveau de Kër Massar Sud donc ñëw itam masawu seen militante bi nga xam ne ndogal bi ci kawam la dal donc yëkkati fi kàddu yi am solo mettitlu également li nga xam ne moom moo fi nekk mais également taxawu ki nga xam ne mooy militante bi nga xam ne ñoom ñooy bokk muy bànneex di bokk li nga xam ne mooy naqar di wax ne même bu dul woon moom donc bu ñu déggee Kër Massar Sud am na lu ni mel dañuy daw ñëw lii la ñuy xaar ci as ndaw mais également di leen jaajëfal ndax ñii la askan mën a taxawee ñi nga xam ne ñoom la ñu dëkkal vraiment nekk na situation yu metti yu kenn xaarul woon xuus bi rek metti na ndox yi fees ci kër yi rek metti na mais buñ ci boolee ay dal ay tiis yi nga xam ne ñëw na duñu def lu dul sante ko borom bi donc di massawu ñi nga xam ne tiis bi ci ñoom la dal di ñaan yàlla itam moo yam fi di Kër Massar Info nag nii la fépp foo xam ne métit am na fa wala bànneex lu mënti doon dinañ leen jox li nga xam ne mooy les informations nécessaires yi ngeen soxla pour que yéen itam ngeen mën a am la bonne information à temps réel. Merci.